jërëjëf mbokk internet www.baoltimes.com ñëwaat ak yéen si li nga xamante ni moom la ñu waxtaanee muy xew-xewu jamono fi mu ne nag ñu am mbégte kontaante dalal ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikhouna Dème Kaay Baax ñu koy dàkkantalee loolu nekk tamit responsable politique APR fii ci diwaanu Njaaréem ñu ràññee ko woon ci ginnaaw ministre Dame Diop mu daan ànd ak moom ci liggéey bi fi mu ne nii ñu war a waxtaan ak moom ci wàllum politique bi bàyyee ko Serigne Cheikhouna nga nuyoo askan wi nga xamante ne nii moo lay seetal. waaw jërëjëf sëñ Mor jox ne ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam ñoo ngi nuyu mboolem koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan ci site bi di Baol Times waaye di ci jiital nuyoo yi waa Bawol waa Diourbel yi nga xamante ni fi laa dëkk mooy suñu lépp di nuyu kilifa diine yi fi nekk ak kilifa aada yi waaye di ci jiital suñu Mouhamadou Fadal suñu Fallou Bassirou suñu borom guddal fanam wéral cëram ba li mu yéen liggéeyal ko suñu Tuubaa ci dëkk bi yëpp mu mottalo noonu itam la ñu nuyoo suñu leader suñu xarit suñu lépp ñu koy jàppale ci dëkk bi muy monsieur le ministre Dame Diop di ko jox wàccuwaayam jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Cheikhouna Dème Kaay Baax sëñ bi Sénégal samedi bi ñu génn dokk na samedi boo xamante ni samedi bu ñëpp di waxtaanee ba léegi. muy élection yi dëgmaloon nga xam ne démb la campagne bi waroon a ubbi élection yi kii di président de la république Macky Sall dakkal élection boobu la du am yow bi nga déglu déclaration boobu mbetteel la ci yow wala déet. waaw bu rëy Mor lu mbetteel bu mag a mag lañ ci am en tant que koo xamante ni ku la xam ci président la xamee en tant que koo xamante ni def nga effort yu ne ngir président de la république Macky Sall te dëkk bi xam ci dara bu ñu xëyee gis lu mel nii wax dëgg yàlla suñu xol jeex na nag franchement. ndaxte ñun ku ñu xam ne APR lañ bokk président Macky Sall ñu jàppale te ki tax ñu ko jàppale itam mooy monsieur le ministre Dame Diop wax nga ko sànq loolu dëkk bi yëpp xam nañ ko waaye nag ñun yàlla dafa dogal lu mën a xew askan wi moom la ñuy jiital si suñu lépp bi président Macky Sall dafay déclaration ne du bokk ci élection yi dana organiser élection keroog ñun ñëpp dañoo siggi kontaan xam ne suñu leader bi nga xamante ni moom la ñu jàppale depuis 2012 ba tey def na ci Sénégal lu kenn mësul def ñu continuer mu ubbi affaire yi ñu bindu ñu dem parrainage am ba njàpp élection yi ñu dem ba ci bis bi ñu génn ne day rapporter élection yi te waxul ban bis la koy rapporter xëy na wax loolu wax dëgg fa yàlla ñun en tant que koo xamante ni ñoo ko doon jàppale ànd ñoo ko moom ci loolu ñàkk ànd geeg moom nag duñ toog rek ne ànduñ ci ak moom lu ñu fësal la loo xamante ni ku ñu xam ne ànduñ ci ak moom ci loolu donte moom lañ doon jàppale suba su bokkoon ci élection yi moom la ñu voté ku ñu xam-xam ci APR mais décision bii mu jël moom vraiment ànduñ ci ak moom moo tax tey ñu sawar ci ñëw fii Baol Times waxtaan ak yow waxtaan ak ñi nga xamante ni ñi ngi suñu ginnaaw mais waxtaan ak ñi nga xamante ni jàpp nañ ne suñu waxtaan ak président Macky Sall mën naa dellu ginnaaw bokk na ci leader yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi. fi mu ne nii loolu am àndoo leen ci décision boobu nga xam ne ni moom la Macky Sall jël gannaaw bi tamit sax ne moom ngeen di jàppale ngeen bëgg a waxtaan fi mu ne lan ngeen jàppale wala lan la Macky Sall war a def fi mu ne nii pour apaiser waat dëkk bi. waaw nit ñi yëgaat seen bopp bu baax. waaw Macky Sall li mu war a def mooy na jiital jàmmi réew mi président Macky Sall na jiital jàmmi réew mi te xam ne amul benn nguur bu dul jeex yàlla suñu borom rek mooy buur bi nga xam ne mooy fi sax ba faaw. te lii mu yore tey jii na xam ne ci nit la ko jëlee woon ci ay loxo ka ko joxit ci loxo la ko jëlee loolu daa war a continuer wax dëgg yàlla amoon nañ courage ñun ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom ci bi mu waxee ne day organiser élection yi te du ci bokk mais pour l'instant nii wax dëgg yàlla li mu liggéeyul yëpp mi ngi koy bëgg a yàq te it bu lépp passé ñun ñëpp dañoo war a mànkoo ñi ànd ak moom ak ñi ànd ak moom yëpp xamal ko ne ko mu dellu ginnaaw ndax jàmmi réew mi moo ëpp solo lépp loolu moo tax tey ma génn di wax ak moom directement président de Macky Sall li tax nag ñu war a wax mooy dañoo bokk ci ñi nga xamante ni bu fi nekkee ba tey ñun ci lañ bokk ndax 2019 moo xam nga ci dara daje nañ ci terrain bi dajawaat ci suñuy xalaat suñuy moyens suñu lépp lañ jël di jàppale président parce que dañoo jàppoon ne moo baax ci réew mi et puis dañoo jàpp ne tamit moo war a defar réew mi ñu ànd ko moom ba mandaam jeex mu waroon a organiser élection yoo xamante ni bu léet dañ naan président de la République Macky Sall organiser élection te bokk ci donte sax loolu moom su am la te ñëpp rafetlu nañ ko parce que man damay wax ne bu démb doon tey dafa war a wax sax moom day bokk loolu moo gënoon su bokkee bu gañee baax na buñ ko gañee mu xam ne dem na élection ñu gañe ko mais bokkul ba pare ñu dem ba fi ñu toll nii nga xam ne élection yi tey jii war nañoo fekk ci campagne yi wax dëgg yàlla
mu ne day reporter élection yi ba tax na tey Ndakaaru fépp ngi tàkk nit ñi nekkuñ ci jàmm loolu wax dëgg yàlla kenn liggéeyatul tey milliards yi nga xamante ni mi ngi koy lijjanti ak milliards yi nga xam ne moom lañ ger ba tax ñu naan dañuy reporter élection yi tey jii rek tey ñàkk nañ milliards yu ëpp yooyu ci ñàkk liggéeyu askan wi ci ñàkk dem ba si mën mi di wax ak yow ak ñeneen ak ñeneen kon loolu daal ñu ngi ko ci woo ne ko lu dul jàmm ko gën te liggéeyal na ci Sénégal loo xam ne ni kenn du ko fàtte moom président Macky Sall liggéey na ci Sénégal loo xam ne kenn du ko fàtte waaye nag bëgguma ak mujjam di ñaaw ba lam fa defoon sax dootu am solo moo tax tey li may bañ a toog ci télé yi di wax mënul ñàkk nag tey ma génn wax ak askan wi waaye wax ak président de la République Macky Sall ci mu xoolaat jàmmi réew mi te mu jiital jàmmi réew mi te bañ di diglu ñi nga xamante ni seen intérêt rek moo leen ñor ndax am na ñoo xam ne sans Macky Sall duñ tekk dara te ñooñu fii ak Macky Sall mi ngi fi dañuy bëgg mu fi nekk di ko pousse ci loo xamante ni du ko amal njariñ moo tax ñu gën tey di wax ak askan wi di naqarlu wax dëgg yàlla di nga xamante ni xew na di ñaan yàlla suñu borom nag mi nga xam ne dara tawu ko yàlla na def lépp nekk mujj ci jàmm ak salaam. jërëjëf sëñ Cheikhouna Deme Kaye Baax wax ji am na solo loolu muy appel bi fi mu ne nii waa assemblée est-ce que jàpp nga ne projet boobu tey ñun ñëw nañ kaa fa. waaw projet boobu mooy li ma wax rek président Macky Sall bu xasee mënul xëy na élection di am foog mu sukkandiku ci ab projet de loi te projet bu xasee ba jàll assemblée amaana moom la mu ca bëgg mën na ko am parce que yàlla dogal na assemblée bi assemblée la loolu nag ab liggéey ma ko may ndax démb la ko amoon tey soogu ñëw waaye dafa am projet yoo xamante ni la muy jur ëllëg dangaa war a xool tolluwaay bi ak njariñ li ba xam njariñu askan wi lay doon après wala jafe-jafe askan wi lay doon après ngay doog a dugal ay projet mais projet boo xamante ni dañ koo lancé rek nit ñi nekkatuñ ci jàmm ñiy jaaxle xeex commencé et cetera loolu jàpp naa ne amulul njariñ ëllëg réew mi ma gis ne daal su ci mënee dellu ginnaaw ñu organiser élection balaa yàgg te xam ne réew day am démocratie ñun moom lañu àndal suba ginnaaw suba moom lañu àndal waaye ci dëgg lañu ànd ak moom ak ci ngor suñu temps jox nañ ko jox ko suñu xalaat jox ko suñu xam-xam waaye suñu ngor moom mosuñu koo jox kenn du benn leader boo xam ne ànd nañu ak yow jox la suñu ngor déedéet te képp koo xamante ni tamit engagé nañ di ànd ak yow réew mi moo ci jiitu ak développement de Diourbel moo xam ki nga xamante ni moom lañu ànd actuellement muy monsieur le ministre Dame Diop nuyu naa ko bi may commencé ci dëkk bi ak développement dëkk bi lañu àndee mais ànduñ ci loo xamante ni day naxasal di démocratie wala loo xamante ni day yàq ëllëg dëkk bi kon daal ñi ngi woo président de la République Macky Sall ne ko ni li ko ci dugaloon na xam ne loolu du jariñu réew mi ngir yàlla mu dellu ginnaaw organiser élection ñu dem ci jàmm ko gañe ñoo xam ne ci la fi yàlla teg mu nekk kon daa mel ni appel bu am njëriñ parce que ñu bëri nee nañ sëriñ si luñu addu bu heure addu jotee yow nga jug am fas-fas gi yéen a gi addu ci loolu tamit ñu suivraat démb gannaaw bi nga xamante ni reporter élection yi yaayu ñu bëri ñoo xamante ni seen ndaw seen doom dina jàpp nekk ci kaso bi ci wàllum politique la woon ñuy génn di ko ñaan njëkk parce que nee comme que élection amul seen i doom xamuñu fan jëm yow tamit ñoo ñu jàpp ci élection yi ci kaso yi ñi ci jiitu di ku mel ni tey Ousmane Sonko tey Bassirou Diomaye Faye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne jàpp nañu ci loolu ban appel ko ci lancé. waaw li nga njëkk a wax mooy sëriñ si ñun nag yàlla dafa dogal ci politique amuñ ci sëriñ suñu gis-gis ci politique ak suñu loolu moom suñu kii bopp la bi ñuy xëy di ànd ak Macky Sall dañoo xool gis ne peut-être war nañoo mën a ànd ak moom ndax liggéey na ko ñu ànd ak moom sëriñ si tamit dañ leen soxla ci fii moment yi toll ndax koo xamante ni yàlla dafa dogal nga yilif ñoo xamante ni mën naa wax ne lépp ci réew mi boo ko séddale woon ñeenti xaaj bu ci nekk am na kilifa bu ko yilif kon day baax situation yi amee ñu génn wax ak askan wi bañ a xool suñu intérêt ñun ñëpp loolu moom sëriñ seeg ñëpp ci yam li nga laaj sànq mooy loo ci teg sax. waaw mooy ñi nga xamante ni ñoom ci kaso bi tey jii nii. loolu ban après ngeen ci wax. bokkoon na ci deuxième point bi nga xamante ni tax nañu ñëw ndax it wax dëgg yàlla nit bu fekkente ne yàlla dalaa dénk lépp nga xam nga pouvoir weesul ñun la yaa jëri Sénégal yëpp yërmande dafa am solo ñi nga xamante ni dañoo nekk ci kaso bi te dara taxul ñu téye leen fa lu dul ay manifestation yooyu loolu man maa koy ñaan man mu bàyyi leen sans condition nag ñi nga xam ne nag amaana dañoo laale ci loo xamante ni day yàq réew mi wala dara ñooñu na yoon def liggéey ci seen kaw ndax am réew it dañ koy teg ci yoon waaye képp koo xamante ni yaa ngi ci kaso bi pendant 6 mois wala 1 an te ay manifestants yooyu taxoon kese nga def ko comme moom président moo mën a am courage génn wax ak askan wi damay reporter élection wax dëgg yàlla kon sañ nañ koo ñaan mu may ñu ngi koy ñaan ñooñu mu bàyyi leen ñun ñëpp ñu dellu seen i kër ndax ay sénégalais lañ te wax dëgg fa yàlla yàgg nañ ci kaso bi te loolu lu nguur jëlu ko dara jëlu ko loolu moom ñëpp koy ñaan moom tey jàpp nañ ne jàmmi réew mi dina ko ñor moom président Macky Sall te loolu mooy jàmmi réew mi ndax fi may waxee yow nii
Mor nit ñi génn di xeex ñu bari rapport élection yi moo tax ñuy xeex waaye li ci ëpp ñi nga xamante ni ñu ngi leen caabi ñu ngi leen féete ginnaaw ak ñi nga xamante ni deewoon lañ ci moo leen gën a metti kon nag tey saafara la ñuy sàkku ci président Macky Sall moom la ñuy xaar ci moom mais xaaruñ ci moom beneen safara boo xamante ni day yokk wax dëgg yàlla li nga xamante ni moo jot a xew ci réew mi loolu moom ñu ngi ko koy ñaan mu bàyyi leen sans condition ndax loolu mooy jàmm réew mi et puis loolu moom mooy jàmmam. jërëjëf sëñ Cheikhouna Deme mu ñëw waxtaan saa ñu laal ci njaareem xar-xaru kanam njaareem ak politiciens yi nga xamante ni ñoo nekk njaareem nga ne yaa ngi ànd ak ministre Dame Diop tey njaareem taxawaayu politiciens yi noonu ko gisee. waaw taxawaayu politiciens yi moom damaa waxoon ne bàyyi naa ci wax parce que nag njaareem lañ dëkk màggee fi yaroo fi depuis 60 ba tey ñu gis ne njaareem président bu fi jaar daf koy sofantal daf koy wan ginnaaw ñu am benn président bu ñuy wax Macky Sall ñëw xaw a gestu njaareem bi ñu demee ba yàlla dogal kii fi nekk muy monsieur le maire Malick Fall war a jeexal ñun ñu gis président ñu gis Dame Diop jàpp ne mooy koo xamante ni bu ñu ko jiitalee ci dëkk bi dana avancé ndax ministre la xam-xamam may na ko compétence am may na ko yaram may na ko Sénégal gépp seedal nañ ko loolu. ñu def ñu takk ñu laxasaayu ñun ñëpp xaar suñu tànk tubéy ngir soppi njaareem proposé njaareem gépp président Dame Diop mais heureusement gisuñu woon loolu. tey nag ñoom ñëpp yuuxu nañ parce que gis nañ ni kii fi nekk demul dikkul tey fii bi ñuy ñëw léegi sama oto laa yor Mor bi may ñëw buntu gës ñu atteex fa laa jaar mais tuuti ma départ poussière ba fa am yéeme na boo ñëwee ba ci intersection bii waxuma la xam nga boo demee ba gendarmerie bi fi mu newoon ñu ne la fii la kii bi attikaay yi nekkoon ñëpp ñu jëlee leen fa da ngay gis ne kon boobu dëkk mën naa jàpp ne sax amuñu maire kon man sama gis-gis ci njaareem ci Dame Diop laa amoon ci moom yaakaar jàppoon na bu fi toogee dana ko liggéey def lu ñu mën lépp yàlla dogal na dogalu ko nag dañuy toog xool ëllëgu njaareem rek ndax wax dëgg yàlla nit loo ko bëgg mu war laa gën a bëgg boppam. jërëjëf sëñ Cheikhouna tey jii sa mbokku njaareem yooyu bool yooyu doon dem laa seen benn appel ban appel lay doon. moo ñu takku te way te bàyyi génn inspiré yi nga xamante ni moo nekk seen bopp lu ci nekk ka ko man ñu dénk ko Mor moom lii la man ay caméra la yor booy dénkaane lu jëm ci ay caméra ki film jox ko Mor waaye kii sama xarit la sama papa bi mu gaañoo ñëw na ci dëj bi kii bañ dajee fii dafa maa nuyu yooyu nañ ko bàyyi loolu doxalul am réew nañ maaso takku xool suñu doomi dëkk yi nga xamante ni seen xam-xam seen compétence mën na ko seen lépp mën na ko ñu dénk leen dëkk bi te nag lii maa la ko wax du saaye bàttin la barke borom Touba ñaari mbii bu ñu ko tegee ci loxoy Dame Diop li ñuy jooy moom lu tax ñu yàq ko def moom la ñuy jooy loolu nag du saaye moom loolu lu ma gis la ci bàttin bi la ko wax waaw kenn gënu ko fi. sëñ bi nag mu mel ne ni gis-gis gi nga gis yow am na ñeneen ñu gis na neen yow da nga gis ne Macky Sall maanaam lu jàmm ko gën tax moo war a mën a organiser waat élection yi ñu dem te yàlla noppeel waaye am na ñoo xam ne nii yori ndombay tànk nekk ci biir dëkk bi ci Njaaréem ñoom nee nañ ko gisee mooy Macky Sall décision bu baax la jël rafetlu ko loolu ndaxte nee na day tax li nga xamante ni mooy jàmm mën fee sax. waaw loolu Mor dinaa ci dëkk am na ci ñoo xam ne fii ci dëkk bi gis naa ñu estaté ko posté ko di ànd ak Macky Sall ci décision bi nga xamante ni jël na ko waaye ñooñu ci dëkk bi lañ dëkk maa leen xamal na leen buñ fàtte ne luñ doon askan wi moo leen ko def tey buñ amee dara président dénk leen dara nañ xam ne askan wi la tey buñ mënee ñaar te dem mënuñoon benn nañ xam ne loolu askan wi la kon bu fu réew mi situation yi tollee fii war nañoo bàyyi seen intérêt personnel xool askan wi wax dëgg yàlla ndax ku xam ne askan wi dund doo toog fi nga toog naan ànd naag mais ñi ma gis ñëpp ñaan na ci yu mel noonu moo ñu def ko moo tax am na ay DC ci dëkk bi ay responsable yoo xam ne statut nañ ko su ma fi ñëwaatee sax dinaa tudd seen tur ñoom ñëpp waaye noonu nañ xam ne lu mën a xew nañ jiital jàmmi askan wi waaye et puis nañ jiital yërmande ci askan wi te xam ne luñ doon askan wi nañ ko def. bu ko gisee noonu sànq ngay wax mais daa mel li ngay wax da nga cee xaw a ragal tuuti parce que yaa ngi naan ay DG boo koy wax Njaaréem de yaakaar naa ne benn DG fi am kon daa mel ni Sayer Diop nga jëm baaraamu tuuma ndaxte benn DG rek am ci dëkk bi fii muy Sayer Diop. non su may wax DG yi ñi nga xam Sayer Diop man gisu ko moom posté ko su ma ko gisee tamit boole ko ci waaye Pape Modou Fall gis naa mu dëggal ànd ci nga xamante ni président daal def na ko loolu nag séntuwuma ko woon ci ku mel na moom ndax tey lépp loo xamante ni tekki na ko fii ci dëkk bi waa Diourbel la tax lépp loo xam ne am na ko fi askan wi la waa Diourbel la
kon jàpp naa ne yenn situation yi bu demee nii wax dëgg yàlla war na ko jaral moom mu sacrifier li mu am ak lu mu amul ngir jiital askan wi te xam ne askan wi ñooy lépp te avenir am mi ngi ci kanamam te parti la yor te bu mu fàtte ne parti la yor moom daa ñëw di jàppale président parti la yor te avenir am mi ngi ci kanamam lépp mi ngi ci kanamam tey ñun ñu ngi ci dëkk bi di seetaan lépp mën naa dem ba tey ëllëg sax mu nekk lu ne ci dëkk bi président ak lépp ndax dara jomb ko kon yu mel nii wax dëgg fa yàlla bi bu ma gisee mu dugal ko posté ko vraiment bett na ma ci trop te ànduma ci ak moom 100% di ko wax ne ko mu dellu ginnaaw ci yooyu te xam ne fii situation yi toll ñun ñëpp dañoo war a maase takk ba dëgër jiital intérêt askan wi jiital bëgg-bëggu dëkk bi mais am yërmaane ci kaw population bi. jërëjëf sëñ Cheikhouna ñu ngi lay jaajëfal bu baax sa kàddu bu mujj lan lay doon. sama kàddu mujj mooy ñaan ci réew mi jàmm comme ni ma commencé woon di tàllal loxo kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi ñu génn wax ci situation bi fi mu toll te xam ne wax dëgg yàlla Sénégal fi may waxee ak yow nii jaaxle nañ sonn nañ te lu dul jàmm ko gën di wax président Macky Sall ne ko mu dellu ginnaaw ci décision bi nga xamante ni di jël na ko te organiser élection yàlla noppale ci lépp liggéeyal na Sénégal loo xamante ni ñëpp nee nañ ko merci wax dëgg fa yàlla kon loolu bu mu ko yàq di la sant di la gërëm di am mbégte bu baax ñëwaat fii ci Baol Times di nuyu waajur bi rek jërëjëf. jërëjëf mbokk ñu doon seetaan kooku nekk sëñ Cheikhouna Deme di ko sant bu baax di ko gërëm ci dalal bi nga xamante ni dalal nañ ko yaakaar naa ne kàddu gi ki nga xamante ni mooy ji ci réew bi dana ko dégg loolu di leen jox ndox daje ci beneen numéro beneen invité jërë ngeen jëf.